Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci 3e mandat bu président Macky Sall. tey nag dama bëgg ñu déglu tuuti ak xel te jéem a xam ne réew mi du réew moo xamante ni wenn sant moo ko occupé du wenn xeet ñoo ko occupé du ñenn nit ñoo ko occupé am réew la moo xamante ni bi mu 1960 ba léegi bi mu jotee indépendance dafa am président bu doon wax Senghor moo fi nekkoon def fi lim fi man te fekk na fi la fekkoon Sénégal bi nu fi jógee ku ñuy wax Abdou Diouf la jox réew mi Abdou Diouf def fi lim fi man ba nin ko fi jëlee bi nu fi defee loolu ñu teg fi ku ñuy wax Abdoulaye Wade moom it mu def fi lim fi man lépp ba ni ko fi Sénégalais yi jëlewaate ñu tegaat fi keneen koo xamante ni mooy président Macky Sall juddu avant indépendance kooku nag après indépendance kooku nag moom it moo fi nekkaat am lu mu waxante woon ak Sénégalais yi biñ koy fal dafa waxoon ne su ma demee su ma toogee dinaa wàññi sama mandat 7 ans yi mu doonoon dinaa ko wàññi def ko muy li nga xam ne moo di juróomi at ndax dama bëgg démocratie sax fi danaa wàññi ceeb ba mu kii fi essence bi ni mu seere dinaa wàññi yooyu ñu toogaat tuuti mu def fi ay référendum yoo xamante ni daf fee tëggaat constitution Sénégal ne constitution bi may tëggaat jublu naa ci wàññi képp koo xamante ni mënatoo fexe ba def li nga xam ne moo di juróomi mandat juróomi maanaam ñaari 5 ans nga fi mën a def wala 5 ans ñaari mandat mënoo ko fee passé man nag dégg naa ñuy coow ci sama 2e mandat ak 3e mandat su fekkee falaat nan ma 2019 su ma àggalee loolu mooy ci lay jeexal sama mandat ci lay jeexee demati fii nit ñi di ci coowati mu génnati àddooti ne man dama xamut sénégalais yi lan moo leen dal nanu dem ñu liggéeyi dafa mel ni lu tawut ba noppi xiin man 3e mandat ku mu fay xaar doo ma fa gis duma ko def nan dem liggéey mënumaa def 3e mandat ñu demati nit ñi di coowati ñàkkati yaakaar ci li mu wax ak ba xam dina wéram déet ñu demati ñu ne président Macky Sall ne leen man de jaaxal na ma ndax man ñaareelu mandat mi ngi mel ni julli Tabaski du julli takkusaan ñaari sël rakka rek la ñaari sëlmal donc ñaari rakka donc ngay def mën a sëlmal ñu jóge fa am journaliste bu ko laaj ne ko ndax di nga def 3e mandat wala doo ko def mu ne du ma ne oui du ma ne non ndax su ma ko defee sama gouvernement du liggéey loolu lépp ñu demati fan yi passé mu dem Amérique ñu laaj ko ne ko ndax 3e mandat di nga ko def mu ne loolu sama choix la ci sama kii la nekk te lu ko jiitu ay ministre am wax nan baat yu nekk waxee nan ko premier ministre bi Abdoulaye Dione nee na kenn koo xamante ni mën naa def 3e mandat fii ci réew mi amul Macky Sall bii mooy dernier mandat su àggee amatul dara lu mu fiy defati maanaam ma àggale jàkka yeeg ma àggale sànce yooyu yëpp amul loolu la ci may ku ñuy wax Mimi Touré ab premier ministre mi la woon Mimi Touré ne loolu kenn mënatu ko am te question yi yëpp Pape Alé Niang moo leen koy laaj ne loolu mënul am ñaari mandat mënul am bii moo ko fi dese ku ñuy wax Omar Youm nekkoon ci cabinet président Macky Sall ne Macky Sall mënatut a amaat bii mooy mandat bu mujj mënatu ko amaat ñu dem ku ñuy wax Ousmane Seye di avocat ne moom président Macky Sall mënul am 3e mandat bii mooy mandat dernier mandat ba ñoom sax làkk nañ ko ci français yoo xam naa dinaa ci jéem pour nit ñi xam ne lanu waxoon moom laay baamtu nul ne peut faire 3e mandat mënul am loolu ba jonni tey mel na Mimi Touré moo ciy nekk di kaas bi ñu ko waxee
képp koo xamante ni wax nga ci troisième mandat jamono yu yàgg Macky Sall dàq la dàq na fi Moustapha Diakhaté nee na ci loolu la ko dàqee ku ñuy wax Moussa Diop yore woon dem dikk léegi dematul dikkatul waaye moo waxoon ne nu mu tuddati troisième mandat mënul am ñu dàq ko ci. ku ñuy wax Ismaïla Madior moom it waxoon ko ñu dàq ko léegi moom ñëwaat indiwaat nañ ko fan ko jële woon ku ci mas a wax Macky Sall de jox avertissement mboolem koo xamante ni ministre am nga wala koo bokk APR ne bu kenn waxate ci troisième mandat loola nag ñu jéggi jamono yooyu léegi ñëpp a ngi wax ci troisième mandat ñëpp a ngi ci Farba nee na troisième mandat élection yi di ñëw 2024 Macky Sall la ñu àndal te ki ko njëkk a lancé bokk na ci benn jigéen boo xamante ni Thérèse Faye booba am na benn góor bu nekk ci wetam ca Fatick ku ñuy wax ki nekkoon ci nga xam ne moo nekkoon ca port ba Cheikh Kanté ñu amaloon fa rëy mu ne li ñuy laam-laamee nan ko wax man Macky Sall laay jàppale Macky Sall laay jàppale nan troisième mandat dañ koy def góor ñëpp tàccu Mame Mbaye Niang moo wax ne saa bu Macky Sall demee ne day def troisième mandat barke alxuraan waat ko ci alxuraan du ko jàppale ndaxte njortu na ne du ko def waaye léegi li njort yi gën a rafet te bu fekkee mën nañ cee boole yàqin mooy ñi ngi tàmbaliwaat di jaay ay carte APR te lii seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy ñu def troisième mandat président Macky Sall mi ko yëkkati woon wax ne du def troisième mandat bi ñu ko laajaatee Amérique matagul un mois matagul semaine dafa wax ne loolu sama choix bopp la te damaa jàppoon ne loolu warut doon choix bopp wala choix kenn li mu war a doon mooy lan la loi yi tëral ak man lan laa génne woon ci sama làmmiñ lan laa waxoon sénégalais yi ak lan la loi bi wax. Mimi Touré ba jonni tey loolu moo ko tax a bàyyi nee na ci APR ba bàyyi na fi mu toll bis bu nekk ku fa dikk laaj na ko Ismaïla Madior ne ko yow ñoo àndoon di xeex loolu ñoo àndoon wax ma fii lu leer ba xam président dina def troisième mandat. bi premier ministre dikkee laaj na ko ñaari yoon yam fa dikk nee na ko troisième mandat la ñuy wax yow àndoon noonu ci suuf di ko xeex ak Omar Youm sa gars yi bëgg na noo xam Macky Sall day def troisième mandat moom it waxu ci dara lu dul man loolu suwaam laag man moom laa fi jàppale da ngeen koo ragal ak da ngeen ko déedéet ragalun ko dafa waxoon ak sénégalais yi yéen ngeen koy jàppale ñu ay gor falul leen. beneen bi ci desaat mooy Farba Ngom a ngi nii troisième mandat lay xeex léegi ñiy campagne ñëpp troisième mandat la ñuy campagne Abdoulaye Daouda Diallo fi ñu toll dem na Kaolack mu bërki démb nee na troisième mandat mënul ñàkk. président Macky Sall gis nañ ko fii mu génn ab otoom di dawal ànd ak soxnaam benn waay kar ko ñu def benn film boo xamante ni waa ji kar ko ne ko président sénégalais yi ñooy demande troisième mandat mu ree muñam gu ndaw googu ba xam lan moo cay xew yooyu yëpp doon ay film yoo xam te waajooju ndekk te pale lay xëy guddi ak pale lay xëy bëccëg ku ñuy wax Thérèse Faye wax naa ko nee na troisième mandat Cheikh Omar Anne nee na troisième mandat léegi ñi ngi tàmbali di campagnal troisième mandat léegi nag li ñu doon xaar sénégalais yi mooy 31 décembre wala déclaration yi président di am mu leeral ci askan wi te jàpp naa ne li gën a leer bu leeralee tamit dana dem troisième mandat kon yéen ñi nga xam ne yéenay opposition bi muy Yewwi Wallu ak ku man di doon Ousmane Sonko Pastef mi nga xam ne moom la ñëpp jàpp ne moom lañ war a jox réew mi nanu préparé xale yi koy jàppale ak maire yi ak màggal yi seen coow du ak seen waxtaan nekku ci réseaux sociaux yi du nekk ci naa troisième mandat du fi am ak dañ ko fi aaye ay waara du ñoom ci nag ñoo ñëpp di dem di yollungal nit ñi naa troisième mandat jàmm gën troisième mandat ak yooyu yëpp te fekk na am na lu ñuy liggéey ci biir Mamadou Diop de Kouar dikk barki démb naa li waa Yewwi Askan Wi doon def ca kii ben fi indi woon Amadou Sall ngir daane gouvernement loolu état bi moo ci gagné ak nangam yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ni li ñuy préparé muy troisième mandat nit nag du la njëkk a yeewu doo ko njëkk a yeewu ba noppi mu njëkk laa jóg leen ngeen jëli seen carte yi jóg leen ngeen dem identifier seen bopp jóg leen ngeen dem campagne ngir troisième mandat kii kenn ku mën a tee du dem troisième mandat du am li mën a am kay mooy troisième mandat dana am waaye ñu jële ko fi jële goo xamante ni du troisième tour du deuxième tour du dara dañ koy woot nit ñi dañuy woote massiquement jële ko fi ndax lii ay nit ñoo xam da nga leen a waxoon ne leen nangam doo ko def yooyu ñuy gis ñi nga doon aaye ak xale yu ndaw yi nga ci doon dóor di leen ci duma di ci dàq seeni poste ñoom ñëpp léegi ku ci nekk pour nga am pouvoir mooy nga wax ne troisième mandat
président mooy suñu troisième mooy suñu candidat lii nag booboo sénégalais yi teel cee jóg xam ne mën nañ ko saafaraal seen bopp te dara du xew dem ca orno ya bët dem wuti sa carte taxaw bisu élection yu jot nga dem woote mystiquement loolu moo fiy jële lii mais troisième mandat moom képp ku ne duñ ko def képp ku ne président Macky Sall du ko def xamoo àdduna xamoo ni jamono yi demee sa yow xamal ne Sénégal gi nga nekk raw na la yëgal na nekkoo Sénégal yaa ngi ci beneen pays waaye Sénégal gii ñu xam président Macky Sall xam ñi koy jàppale xam ñii fi nekk ak lii nga xam ne wax nañ ko ñoom lañ duubal ci kii bi lay tax ñu effacé ko mooy faaw ñu toogaat troisième mandat coow yooyu jeex ñu effacé ko lii nag mënul ñàkk na ñëpp jëli seen i carte na ñëpp fexe booloo ñu bàyyi xuloo li ak xeex yi Ousmane Sonko mooy ki fi gën a taxaw ngir ñu campagnal ko mu jële fi président Macky Sall ne ñëpp dem wuti ay carte loolu moom suñu baat ca kaw lañ koy yëkkati ngir nit ñi mobiliser wu mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.